أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون sadid lisaani nawir janaani shafil amaani wasit baraay bokk julliti bokk taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo siyaar leen ñoo ngi leen di balaax di leen baal di ñaan suñu borom suñu kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm mu mel ni comme ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi rek ñu ngi fii ci Xelcom di leen dégtal mbooleem kàddu yi nga xamante ni mi ngi jugee ci jëwriñ yi wala ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk liggéey wala ñi nga xam dañoo ñëw ci liggéey bi ngir barkeelu di ay mbokki taalibe mel ni ñu ngi togg ak suñu sëriñ Modou Dior suñu Modou Balla Dior Mbacké ñu toog ak moom xam naa incha allahu taala dañ koy dékk suñu kàddu nuyu ko siyaar ko mu ñëw ak ñun ci ay kàddu yi labiré waaye ci ay kàddu yi nga xamante ni kàddu yi soññeel incha allah taala sëñ bi Mbacké ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar. ñu ngi leen di tatagal te di leen jaajëfal ci Pastef bi ngeen jëfandikoo ndax li lépp ci liggéey bi la ndax lépp luy jàllale communication jubluwaayu sëñ bi rek ba tey yaa ngi ci liggéey bi ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp nag di am kontaante bu baax ci li nga xam ni moom moo ñu boole ak sëñ Tuubaa ndax sëriñ Tuubaa kum nëtt a dimbali du la liggéeyloo te kenn ku ne xam na ni Xelcom gii sëriñ bi wutu ko ngir wut alal wutu ko ngir dajalem koom da ko teg muy ab paan bu am omo am ndox sumb di setal bëgg murid yëpp set jariñu seen diggante seen borom te mënoo ko jariñ ca liggéeyloo woo ko te Sëriñ Tuubaa wax ni waqdi la hawaa'ija lasina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu yaar yooyu jar na ñëw fii Xelcom ndax sëñ bi day faj sa aajo pare may la ngay sàkku te murid ndigal lañ ñu xamee ak jëfe ko saa bu déggee ndigal jëfandikoo bayit sëñ Tuubaa ba mu waxoon ni laa tafxal say an bi xayri isni fal isni sartum fi xabooli shaani kon am naa yaakaar ni li ñuy liggéey suñu borom daañu ko nangul ndax wala mu yandu fi jar na ko ci moom ndax bu la rawee déwénati rek la te it kenn ku ne ci ñun bis bu jot sëñ Tuubaa rek nga yaakaar ci lépp ndax dëgg la sëñ ab Sall def nii bëgg murit yi jariñu ba bu ëllëgee ñu doon bokk ci góor yàlla yi te fii ab pays la ci waaye sëñ Saliou daanaka dafa làqu waaye jógu fi sëñ Cheikh a ngi fi kon koo xam ne amoon nga yéene ci Xelcom te it la ma ci gën a la tax may ñëw mooy passage bi mu amoon bi liggéey ànd sa liggéeyal sëñ Tuubaa mooy bi sëñ Saliou wooyee sëñ daara yi pour jàppale ko muy gën a takku ànd ak moom liggéeyal sëñ Tuubaa seen engagement suñu diggante sëñ Tuubaa ñoo ko yaakaar rek tam doy ñu teen gëm ko ci dun dëpp dun daay dun dellu ginnaaw fu mu mën na jëm ñu bale ñu ma baax ne sama Balla Mbacké mi sama rak waxtaan ak yow ci loolu. jërëjëf Mbacké ñu ngi kontaan bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne kàddu yi am solo la. ok jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziarawaat mu mel ni dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Serigne Mame Balla suñu Modou Balla kii na ko yëkkati na ko ndeysaan macha allah taala muy kàddu yoo xam ne kàddu yu am njëriñ la kàddu yu yaatu la kàddu yoo xamante ni ku ko dégg da nga yokkuwaat da nga jaajuwaat fu mu la fekkoon koy def da nga ko yokk mu mel ne que rakam mi ngi toog Mame Balla ndeysaan waaw sëñ Mame Balla Mbacké ndeysaan moom tamit comme ni ko sëñ bi présenté woo rek doy na sëkk xam naa moom tamit bu ñu ko joxee kàddu gi rek incha allahu taala mu ñëw ci ñun rek ci kàddu soññee kàddu yoo xamante ni tamit kàddu ndimbal la bu ko defee bu ñu fi jógee ko dañu mën a gën a takkaat suñu laxa say incha allah ilawaat sëñ Mbacké ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di fay am nuyoo ginnaaw bu ñu santee suñu borom julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waaye delloo njukkal sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg di nuyu mbokk yi leen di teewlu yëpp waaye di beralu am nuyoo suñu kilifa gi ñu dendal muy sëñ Modou Balla Dior te bu ñu doy la woon li mu wax mu yóbbaale suñu kàddu yoon yi ni muy doxee mooy ku mag yaa jiitu te ki jiitu bu xasee jiitu ñu war a toppe rek leen war ab sang nag mooy kuy sange mooy koo xam ne day sédde ci ak cangam loolu ay sëñ Tuubaa noonu la doxee ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam wéral ay cëram nuyu bokk taalibe yi ñu àndal
wax ji nga xam ne nag sàkku ngeen ko ci ñun lu jëm ci liggéey bii ñu sëriñ bi di defloo wala liggéeyal sëñ Tuubaa ci boppam wala sax xidma ci boppam te liggéeyal sëñ Tuubaa mën a yóbbaale lépp li nga xam ne danañ ko ci wax ci njariñ ci ñaari tomb lañ koy jëmee yoo xam ne yëpp danañ ko wutal cëslaay bu soobee yàlla la njëkk mooy liggéey rek liggéey yi nga xam ne mooy xidma cosaanam ak njariñam ñaaral ba mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ci boppam sëñ Tuubaa lu mu nu sant ci alxuraan la ko tibbee wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma daf ñoo wax ne na ngeen di liggéeyal jullit ñëpp tëj leen yërëm dee leen yërëm loolu soo ko déggee da ngay xam ne jullit bi rek boo xam ne jullit simple la bu gëm yàlla tey góorgóorlu rek ku ko liggéeyal da nga jëriñu loolu nag laa wax ne bu ñu delloo ci alxuraan danañ ko ci fekk danañ gis yonent yàlla Muusa ba mu nekkee ak Firawna ba am ak moom jafe-jafe tey génn dëkk ba te nit ku baax ne ko innal malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluuk faxruj inni laka mina naasixiin mooy daal ci gàttal Firawna ak ñi mu àndal bu seenum pexe jubee danañ la rey mu génn kon am na benn jafe-jafe ndax ku ko ëpp doole tëkku na ko fa xaraja minhaa xaa'ifan yataraqab mu génn te xamul fu mu jëm kon tiit na waaye xamut fu mu jëm ba mu doxee ba yàgg mu jaaxle ndax yorutub yóbbal te xiif na muy ñetti jafe-jafe mu njëkk bi mooy ki ko tëkku borom doole la ju yàlla jey ñaareelu jafe-jafe bi mooy bi mu génnee di daw xamut fu mu jëm ñetteelu jafe-jafe bi mooy ab xiif dab na ko bi nga xamee ne xiif bi dab na ko mu nekk ci ak jaaxle gis ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañoo yor jur te bëgg koo wëgg mënuñu ko wëggal seen bopp mu dimbali leen xidmaal leen xidma mooy liggéey loo xam ne boo ko liggéeyoon sañ nga ne nañ ma fay nga ne man fay gi dama koy xaari alaaxira loolu mooy dëgg-dëgg xidma Moussa dimbali leen ca te yàlla tax boole na tiit xamul fu mu jëm ak jaaxle ci lu mu jëfandikoo waaye teewul loolu mu ànd lépp mu mën a xidma te yàlla tax te laajul dara ba mu noppee dem ci ak kerug garab toob ne yàlla nag maa ngi nii rabbi nii li ma anzalta ilayya min xayrin faqir waaye loola mu def ca la maanaa la ca juddoo mooy lu ko fegal lam doon ragal lu ko wan yoonu dëkk ba mu jëmoon lu ko waxuma la lu ko tàggaleeg ab xiif ba ilaa yawmi diin ndax ñam doon liggéeyal ñam doon jàppale muy xale yu jigéen ñi dañoo jóge ca dëkk ba ñëw ne ko yow njëkk lii nga ñu defal la suñu baay bëggoon nga ñëw mu fayanteeg yow mu dem seen baay may ko soxna seen baay jël ko mu di ko liggéeyal seen baay jox ko yat woo xam ne ba mu demee ba jaaxle ca Firawna moom la dóor ca géej ga kon njëriñul xidma ngoog ci alxuraan ab yeneen te ngi nii fii sax xam nga waaju baax la juy liggéeyal ab jullit simple moom nit simple ab yeneen la bu bokk ci ulul azm waaye jaaxle daal di xidma rek ne yàlla maa ngi nii yàlla dimbali ko yonent ba may ko doomam yàlla dimbali ko yonent ba jox ko yat woo xam ne ba mu jaaxlee ca Firawna moom la dóor ci géej gi yàlla dimbali ko ba mu fay jógee ak jur la jiital kon am na alal am na mucc am na soxna booba lañ waroon a xam ne nag ginnaaw ku liggéeyal ab yonent sax bu liggéeyalee nituk simple mën na kaa jural loola kon waaw nituk simple moom bu liggéeyalee waaju baax nag kon war na noo xam ne lu liggéey di jur maanaam mën na kaa jural lu ko ëpp lii tax sëñ Tuubaa dinu xidmaloo mooy dafa bëgg nu mucc dafa bëgg nu jariñu ci àddina dafa bëgg ñu jariñu ci àllaaxira kon bu nu liggéeyaloon sax nag koo xam ne du nu fasal ndax yonent yàlla Moussa ki mu doon liggéeyal waxu ko dara daa noppi rek dem teewul ba mu ne yàlla maa ngi nii yàlla wuyu ko kii nag moom buñ ko liggéeyaloon rek dem te mooy def ni sëñ Moussa Ka ne woon te man du géej gëmi duusoo ca maanaa yàllaa ko fay
mooy li muy lebal yonent bi ci laa koy fay rek moom dane daf xi wajal bi xidmatul haajil amin maa al amini wal amini la amin man daal du ma fi nekk naan lii laa bëgg wala lii laa ragal su ma amee lu ma ragal damay dem liggéeyal yonent bi su ma amee lu ma bëgg ko ñoddi damay dem liggéeyal yonent bi bu ñu fayante woon nag moom ci noonu rek sunu lépp jag àddina ak àllaaxira waaw bu ñu fasalee dolli ci nag moom ginnaaw bu ñu ko liggéeyaloon dem lépp baax mu fasal nu nag moo tax ñëw fii sax naan lii laa bëgg ak lee laa bañ jëru ko ndax ñun bu ñu fasee bu ñu fasee lu ne mën na koo doon nag sëñ Tuubaa nag bu fasee moom du fecc ko te buñ ko seetee wurus lañ cay fekk te kat lu mat a ñaanal na ko ñu koy liggéeyal xasida gii ma tiim nga xam ne bay du si woowu ca la nekk tam naan yàlla na nga faj aajo yi ñi may liggéeyal lu ñuy sàkku na nga leen ko may na nga leen wërsëgal gëm yàlla gu wér diina ju wér rafetal gu wér na nga leen ko wërsëgal na nga leen jéggal na nga leen may ay karaama na nga leen may ay ngërëm na nga leen sóob ci yoonu jub ak yiw seeni xol na nga ko wëlbati bal dara lu leen di arak wala mu leen di lor du ca nekk luñ doon caaxaan sax ba def ko wala bàkkaar bu ñu defoon na nga leen ko jéggal may leen xol yu defaru na nga leen dimbali ci seen mbiri àddina door wax seen mbir àllaaxira xam nga sëñ Tuubaa moom ñëwul rek ne nit ñi àddina ji nekk amul solo muñ leen ba àllaaxira kon ñu xam ne maam Balla waxi sëñ Tuubaa lay wax nii ci wolof. waaw moom laay wax wolof arab balaa jëriñ olof ñu firi ko ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko suñ doon wax ay bayit itam bala moo jëriñ dañ kaa firi jëru ko kon ginnaaw ay wolof laa koy waxal ay wolof laa koy wax si ñoom Cheikh Fadil moo doon wax loolu ay wolof laa koy wax kon nag sëñ Tuubaa moo wax ne na nga leen dimbali ci seen mbiri àddina sëñ Tuubaa loolu mën naa xam sëñ Tuubaa moom li mu woote mooy nuuru daaray ni saadatu daaray ni loolu lay ñaan moom buy sàkkoo mucc sax minal aaray ni wan naaray ni lay wax kon nañ xam ne sëñ Tuubaa lim nu woo mooy adduna ju jag alaaxira ju jag loolu moo tax mu duñu ko ñaanal la ñu defoon nag bañ ñëwagul itam mu ne jéggal leen ko wala tuwaaxisum bi maa xat ajramu ci lu feeñ ak lu nëbb nag na nga leen ubbi ca kaw na nga leen ubbil ca kaw ubbi goo xam ne dana leen seetal ba luñ taxoon dootuñ ko yóbbaale bu ñuy dem waaw wax ci ne nag na nga leen may topp yàlla guñ jaare ci xam-xam ak jëfe te nga defal leen ko ci waxtu wu nekk lii nag jàpp naa ne nun buñ doon ñaan sax suñu xel mënta daj lii lépp bu ko dajee yàlla mën naa nangu mën naa bañ a nangu ndax yiitee ñu nangu ñaan nag nii wane ku ci nekkut la yonent bi waxoon ne waaye dana tàllal dana dox fandaañu tàllal yàlla ay loxoom naan ko yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi te fekk yàlla du nangu nu ne ko lu tax mu ne lim sol amaana lu daganu tënk ci li muy lekk amaana lu daganu tënk ci te yàlla du nangul ñaar ñooñu ginnaaw nag ñooy nun sëriñ bi di sëriñ bi nan ko ba mu fas rek waaw nun daal noo ngi nii di doo ngay sëñ Tuubaa amuñ jënn yitte ju defal ko lim bëgg buñ noppee nag la ñu cay fekk surga bu boo xam dañ kaa sant ay tool daal na ko bay ba mu rafet rek waaw ku am njaati gi lu mel ni sëñ Tuubaa war nga xam ne doo diñe doo fande yàlla na sunu lépp jag yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule yàlla bu nu yàqal kenn yàlla bu nu kenn yàqal yaa rabbi jërë ngeen jëf sant nañ leen bu baax yéen Fidiyatul Xadim sëñ Cheikh mi leen tànn ba tudde leen tur bii lambutuwut kat sëñ Saliou mii dana woon sëñ dafa waxoon ne fekkoon ab kaamil bu ñu jox bu sëñ Tuubaa joxe woon bërëb am ko ne ko teewoon nga koo jëli mu ne sëñ Tuubaa du yóbbu fenn lu fa war a dem fu mu yóbbu mbir dafa war a dem kon sëñ bi lambutuwut di leen tudde ñoo xam ne ñooñu kuñ ko tuddee ndax sëñ Tuubaa ñaan na ci seen barke muy ashaabul kahfi alxuraan moo leen tudde fidyatun aamanu bi rabbihim yàlla na ngeen doon ashaabul kahfi waa kër sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbàkke xam naa du mën a kii waaye boo ñu mënaloon ñëwal ci fidyatun aamanu bi rabbihim rek ci ndaw ya waa ashaabul kahfi rek. kay man ñooñu dañ maa ñor lool ndax li tax ñu ñor ma mooy ay gone lañ boole ci seen jamono sunu jamono gën kaa yomb ñooñu seeni tur sëñ Tuubaa indi na ko ci wasilatu rubo muy yam lii xan mukk salinan muslinan marnoosun dabarnoosun saasanoosun kafastat yoosun xidmiir di ñaan ci seen barke
loola di dolli na ma caa ñor alxuraan bi mu leen junjee ñoroon na ma waaye bi ko Sëñ Tuubaa tuddee gën na maa ñor ñooñu dañ fee nekkoon nekk ci dëkk gëm yàlla te waa dëkk bi di jaamu xërëm ñu gis ne waa dëkk bi lii ñu nekk du dëgg buñ leen ci toppee itam boo léegi yàlla leen di boole mbugal ñu fas yéene ñoom dund seen ngëm buur bi ñu nekkal ne leen su ngeen ma fekk si wut ci yàlla jii may jaamuloo dëkk bi dama leen di rey ah ginnaaw nag ku mas a jaaxle tey waa yàlla da ngay gàddaay ñu gàddaay ne dañuy génn dëkk bi buur bi ne wax ay soldaaram ne leen topp leen te sax ngeen leen dabee ngeen rey leen ñu daal di jóg guddi buur bi di leen topp ba ci àll bi bi mu leen jegee ñu gis am xunti ci ñi ko xamut mooy nuroo ko ab tinel ñu daal cay dugg ne bu ngir làqatu bañ duggee ca tunnel ba yàlla sóor leen ay nelaw buur bi sax ñëw na ak i soldaaram waaye lawit talaata la wallayta minhum wala nu mu ko waxee waaw la wallayta minhum wala mulita minhum romba loolu la xam dafa wax ne boo leen maanaam buur bi mu jikkee su yërndoo ku yërndu rek da ngay gis loo xam ne da lay tiitloo ba boo génn sax da ngay ñàkk sam xel nga xam ne buur bi ñëw na ba ci bunt bi waaye ku dugg boo génnee da ngay mel ne lu dof soldat sépp mujj ànd ak seen général bi dellu ca buur ba ne ko daal ñee daal amuñ ci ñoom pexe ñu ne fa ndekete nelaw nañ fa 300 at yu teg juróom-ñeent ñu daal di yeewu bi ñu yeewoo daal ne ñun suñ nelaw yi yàgg na de ñun surne bépp dañ koo nelaw la bis naa yow man aw baax da yamin kenn ko déedéet ñun kay see sawaay fii liñ fi sax yàlla doo nga xam nu mu toll na ñu daal ne waaw nun dañoo xiif jël xaalis bi ñu yoroon jox benn waay ci ñoom ne ko demal nga jëndi lu ñu lekk ca dëkk ba boo demee nag na nga seet kuy jaay ñam wu teey kon ñi nga ak seen pas-pas ba de ba léegi ña ngi koy sàmm ndax bëgguñoo lekk lu lewut te xam nañ ni dëkk ba lu lewut am na fa bi nga xamee ne kooka dem ñu ne ko nag na nga laqatu ndax waa dëkk ba ñaar doo nga mën a buñ la gisee danañ la rey danañ ñu rey wala boog ñu delloo ñu ca jiina ñu taxoon a daw te loolu bu amee duñ texe nag kon te texe lañ bëgg ci kan suñ borom boo ëllëgee kooka ba mu ñëwee xaalis ba ci gàttal waa dëkk bi gis ko moom itam fu mu jaar ci dëkk bi gis mu soppiku mu amuk jaaxle xam nga nit bu duggee ci dëkk boo xam ne daa soppeeku waaw moom itam ba mu fa jógee yàgg boo ko ne jàkk rek xam ne bu doon ku tukki sax boo ko gisee da nga xam ne kii daa tukki woon ñëw ni mu nekkee xarib nag ci waa dëkk bi tax ñu di ko laajte ba yóbbu ko ci buur bi laaj leen ne leen yéenay ñan waa ji nettali ko seenu xissa mu ne ko yéen sunu téere yi bindoon na bu yàgg ne am na ay waxambaane yu fi jóge woon daw ngir sàmm seen pas-pas te ñoom ñu jàppoon dañuy nelaw rek ñoom jàpp nañ ñooñu moom kenn xamatut seen biir rek ñoom waa kii moom dañoo jàppoon ñoom dañoo nelaw rek te tax noonu la Alxuraan loolu wax dañoo nelaw rek waaw dañoo nelaw rek buur bi ne leen nag nañ ànd ñu dem ñu teral leen ndax dafa wax ne la taqisanna alayhim masjida mooy buñ demee fañ nekkoon moom dañ fay def jàkka ngir maanaam mën leen koo honoré waaw am na nag borom xam yoo xam ne wax nañ ñoom dellusi nañ ci dëkk bi am ñu ne déedéet waaye li ciy kiimaan mooy ndeke nit bu jaaxlee daal maanaam ngëmam war na koo ñor alxuraan loolu wax de innahum fidyatun amanu ñu gëmoon lañ bi rabbihim wa zidnaahum yàlla boo gëmee kon bu gëm gi wéree da la koy dollil mu gën a dëgër tegu ca wa rabatna ala xulubihim yàlla dafa takk seeni fit ba amatuñ lu ñuy tiit ngëm yàlla bu dëggoo dëgg jàmm bi day wax ne fala lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amriya ila rabbi sama man ba ma gëmee yàlla laa ragalatu dara wala axaafu wala arju siwa maliki liannahu jàlla yugnini wa yunjini ki nu àndaloon foofa la nekkoon yaa ngi dégg moo tax yàlla aar leen ba aar leen sax loo xam ne lu kiimaane la mooy xar baax la ndax kat nelaw 300 at yooyu yeewut xar baax la
waaye li ci gën a xar baaxe mooy ñett téeméer at lekkuñ kon waaw dëgg la de. moo ne boo ne woon suñu sëriñ bi bañ ne buñ ne am na fa ñaari guddi lekkul naanun lu dul ci leer yàlla kooku neenul gaa yi ne munta ne ànd ak xaj mu lekkul naanu tam ñu ànd ak seenub xaj looloo ci gën a loolu moom dama ko bëggoon a mujjee mooy ànd ak waaju baax waaw waaye ñoom lekkuñu naanuñ demuñu wanag tuuruñu ndox ci ñett téeméer at koo ne woon mën naa ne mën a dee Alxuraan wax leen sëñ bi wax ko ñu ne mëntu ne sëñ bi sax ñetti guddi dong la wax ñetti guddi waaw léegi nag da nga naan kon ñiy weddi ñaar rek la waaw kenn ki mooy ki xamut alxuraan waaw dëgg la ñaareel bi mooy ki nga xam ne dafa iñaan moom xam na ni lii mën naa ne waaye boo ne sëñ Tuubaa mu lànk dëgg la de wér na kay boo tuddoon nag ku soree sori moom koo xam ne moom xamu ko mu nangu loolu mooy dëgg-dëgg iñaan dëgg la boo ko waxoon ab naar kay boo ne ab boo naar mooy ku sori rek waaw ngir nga bañ a tooñ kenn waaw da nga naan ku sori rek dëgg la kay mu nangu waaye boo ne sëñ Tuubaa mu lànk kooku dafa iñaan ay gone ngi nii gëm yàlla yóbbu leen fii nga ne mënatu la ne te yàlla waxu ko dañuy lànk ba tëdd ca naaju kon gëm yàlla gu wér mën naa dimbali nit nag mën na kaa dimbali ba àgg foo xam ne xel sax jàpp na ne lii wërta lii mënta ne li ci gën a yéeme mooy seen xaj ba ci kiimaan gi la bokk moom ñett téeméer at am na ko yoo xam ne moom itam bi gaa yi nelaw mi ngi ci bunt bi lekkut naanut te faatuwut alxuraan ak ni mel ci xaj nga xam ne danaan kër gu mu nekk sax yërmande yàlla du fa tudd waaye bii xaj moom alxuraan da koo honoré tudd na ko ñetti yoon ci xis bi boo ko xista bi ñetti yoon kii na ko tudd na ko ci xista bi boo ko seetloo kon ànd ak waaju baax a ngoog waaye wudul fay la lay may mucc fu mu mucc la lay may xar baax gu mu am nga tàbbi ca biir la lay may moo tax noonu noo ngi ci ginnaaw Sëñ Tuubaa ak lu mën a xew maanaam ab xaj mu ànd ak nit ku baax rek xaj yàlla teg ko foofu waaw kon nit moom xel daju ko ndax nit mooy wala xad karram naa bani aadama xalaqa maa fi lardi jamia mboolem lu ne ci kaw suuf si lu nit rek nit a tax yàlla bind ko ba ca xaj booba yàlla nit a taxoon yàlla bind ko saxara lakum maa fi lardi jamia li ci kaw suuf sëpp yàlla da leen koo tàggatal ginnaaw yi ñu taxoon mu bind ko nag ku ci ànd ak waaju baax donte ab xaj la woon lañ maanaa tañ ne woon bu duggee ci kër sax malaakam yërmande du fa dugg bu xabee ci ndab na ngeen ko raxas juróom-ñaari ndox ba ca mujj ngeen laale ko suuf bii nag moom xaj la boo xam ne aw turam a ngi ci alxuraan nga di ko jàng léeg-léeg sax nit dara dal ko nga jàngaale turu xaj bi tefli ko mu wér dëgg la de wér na kay Sëñ Cheikh Gueye mii ci Touba Xelkom xam nga loolu seerut bañ fi nekkee dani ma diw may bañu tudd tur bi ay kii da koo daaneel ay rab muy say nee na ñu téye ko ma jàng turu asaabul kahfi tefli ko ci nopp bi mu daal di nelaw ci saasa jóg yeewu jóg dem yoonam kon déet ma nga ca xitmiir la xaj bi moom moo tuddoon xitmiir moo tudd xitmiir xaj bi sax dong la yàlla tudd tuddam far gaa yi moom tudd leen daa tudd seeni jeex na waaw kon ndegam xajay ànd ak waaju baax mu jural ko lii est-ce que maag nit waaw kon daal nun ku jàpp ne li nekk dañ kaa xamut wala dañoo amu ci layam la nga jàpp yow rek a ko jàpp waaye nun li nu ne alxuraan ju leer naññ la joo xam ne am na nuy ay layam buñ ko amutoon itam Sëñ Tuubaa mii nu àndal dañ naan am nay layam rek ndax diine kat am na loolu kat diine am na loolu am na loo xam ne Seydina Abubakrin bañ ko ne yonent bi rañaan na dem na juróom-ñaareel bi asamaan la wax mu ne moom benn sart boobu yonent bi ak ségu ci moom dane moom bu ko waxee rek wér na bu fekkee moo ko wax rek dëgg la moom daal gaa yi lay wax naan ñoo ko wax waxu ko waaye bu ko waxut itam bu fekkee yonent bee ko wax wér na Seydina Omar toog na ci jàkk ba mu yàgg mu ne yaa saariyatal jabal fekk saariya daa demoonub xare noonu di ko bëgg a gañe noonu di ko bëgg a gañe gisut noonu de kàddug Seydina Omar la dégg mu ne ko saariya moytul noonu yi mu xam ne kii wax Seydina Omar moom ak déggam neex na waaye Seydina Omar mën naa woote dëgg la waaw mu dégg ko rek daal di dem làqu ca noonu ya nee na làqu ca jot doj wa nee na loolaa ko musal ca noonu ya kon gëm nit ci diina la bokk moo tax nag nun nit ñoo ñi nga xam ne gëm leen ci ñun tànn nañ ci Sëñ Tuubaa mu def ko suñu féete luy fekk nag la waaji ne woon luy dal ko ànd ak Sëriñ Tuubaa ëllëg nanu dal waaw ñun daal
lii dal ko ànd ak Serigne Touba ëllëg nañu dal te jàmm doo nga nuy dal nag yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule yàlla bu nu yàqal kenn yàlla bu nu kenn yàqal yàlla na doon dëgg yeneen maanaa julit yi yàlla bëgg te doon dëgg taalibe yi Serigne Touba bëgg alhamdulilah kon ba sant ak malta wax ji rafet na mat na loolu laa xamoon moo tax sayt wax dëgg yàlla murid yi itam nañu xam ni yàlla moom suñu borom li ñu bëri la yar ak liif looy maye ak lu jaay lay maye may na ko yonent bo nu boo watoo xablal bara yàqa den jaral lay jaay suñ tuwaa jënd na ko bëgg da nga ñëw fii wasalaamaaleykum alhamdulilah